asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne bi chaîne ba nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk ñoo ko moom di séddoo xam-xam di fi waxtaan di sottantey xalaat comme niñ koy defee rek ndax lu tax ñu def ko mooy dimbalante lu tax ñu def ko mooy itam indi suñu participation si li ñu yàlla xamal moo xam si wàllu wërsëg yi moo xam si wàllu kaaraange yi moo xam si wàllu ñi nga xam ne ñu ngi si ay jafe-jafe surtout sax ñi nga xam ne ñu ngi nekk si diggante yi bu ñu waxee diggante nag dafa yaatu day nekk diggante ay jëkkër ak jabar diggante ñaar ñuy nekk di bëggante diggante daal ay xarit diggante ay soppe diggante patron ak ki muy liggéeyal diggante daal bari na diggante sax taalibe ak sëriñam waaw ndax dafa nekk loo xam ne bët bu set ñu jot ay message yoo xam ne daanaka boo xoolee lu si gën a bëri yëpp loolu la ñuy laajte wala loolu la ñuy bëgg pour ñu leen koy dimbale te itam ñuy waxaat nit ñi rek ne ñun man wax naa bu yàgg na man du ma sëriñ souvent nag nit dina ma woo du ma mën a jot si sama numéro yi may bàyyi fii wala mu envoyé message WhatsApp ma yëg ko tontu ñu xaw a mer danaa leen man lii du sama métier dafa ma ko métier dafa fekk na rek ne nit ñi dañoo xaw a jaaxle tey bu la nit wooyee na la man lekkal leen ma xaalis bi def nañ ma lii anarke leen ma fii nangam wax ay wax yow tam li nga mën mooy ñëw dimbalante ak ñoom sottante ak ñoom xalaat ku si am jafe-jafe wala waxtaan ak yow nga seen ni nga ko mën a dimbalee te ñi si bëri xam neen ma man xanaa kay nit woo ma di ma waxi caaxaan laa du déglu wala nit yónnee ma message di ma wax yoo xam ne daanaka li fi caaxaan la du ma la déglu ñi si bëri xam nañ bu baax a baax yi fi caaxaan moom képp ku koy def rek na dem seeti ci keneen ak loo mënti andi itam dëgg rek moo ñu fi tax a teg te nit ñi nga ñaan yàlla saxal ñu si itam tey nag incha allah ni ngeen gisee sangat bi nag moom la ñuy wax sangatu ñetti leket yi nag surtout nag si wàllu diggante yi ndaxte suñu mag ñi ak suñu kilifa yi yàgg ñi nga xam ne si tey ñoo ñu bàyyee lii muy ay xam-xam yoo xam ne yu yàgg la yoo xam ne si ne incha allah rabbi surtout sax diggante yi nga xam ne maanaam nga yor sa jabar wala sa jëkkër nga sentir ne seen diggante ni mu war a melu ko surtout sëy yu bëri da ngay gis ne commencement bi day neex mais boo demee ba si kanam mu commencé weex commencé métti daanaka jafe-jafe rek la waaw moo xam si góor gi wala si jigéen gi soit bu dalee góor gi day muñ rek xolam bi sës bu dee jigéen bi itam mu toog di muñ rek di fanaanoo jooy di xëyee jooy muy métti waaye nag kenn xamut dafa yaakaar naa ku la takk dem ñaan la pour takk la bu sañoon tey du la teg lu métti jigéen bu ñëw tam pour sëy la yaakaar naa itam bu sañoon tam itam du la teg lu métti bu sañoon da lay sëy bu rafet bu neex moo tax daal ak itam ñi nga xam ne xale yu góor yi may woo sëñ bi man kat bëgg naa am soxna waaye sama mbir nangam wala ki ma bëgganteel saa bu ma paree pour sëy mbir mi taga témbe wala mu këpp jigéen ñi itam man sama ki may bëgganteel nii bëgg naa sëy waaye nangam yooyu yëpp daal nekk fii te bari képp koo xam ne itam ndaxte lii benn mbir moo xam ne la neexut expliqué neexute itam leeral wala di joxe ndax jamono nu mu mel ak nu mu doy waar mais di àttu rek comme fii la ñu yàlla mën a indi ñu mën a wax ak nit ñi ñu mën ñoo dégg ko nekk mën see jot képp koo xam ne yittewoo nga ko nga am ay jafe-jafe ak sa borom kër nga am ay jafe-jafe ak sa soxna nga am ay jafe-jafe ak ki nga bëgganteel nga am ay jafe-jafe ak sa mag sa rakk ku mënti doon bu ñu waxtaanee su lu wér su lu tegu si njub ak fulla ak fayda nekkul na ñëpp laa koy defal damay wax leer nañ rek du ñëpp yàlla nag mooy sottil yàlla mooy mottali ñu ngi ñaan yàlla mottali lépp maa ngi lay ñaanal sax soxlawuma kenn am problème sax ba may woo waaye ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàppale leen waaye xëy na anarchie yi fi nekk ak yenn jafe-jafe moo tax sax ñuy bëgg di dimbalante ak yéen si côté yooyu waaye itam bëgguma ay caaxaan képp ku ma woo daal di ma wax ju nekk nag naa ko analyser xool ni mu si mën biñ dégg wooyee ma xam ne li nga wax nii moom lu kii la ma seet ni mu si mën a dimbalante ak yow ba nga mën si am satisfaction mën si am lu nga bëgg waaye daal mbir mu am solo la si wàllu diggante bu neex te rattax rek te am jàmm ak salaam ñu ngeen maa contacter si numéro WhatsApp bi bu ko defee incha allah rek ñu déggante si waxtaan si ñu xool naka lañ ciy def bu neexee yàlla suñu borom maa ngi muñ loo jigéen ñi nga xam ne ñu ngi si sëy mu métti di muñ loo góor ñi di muñ loo ñëpp yàlla buur bu màgg la yàlla na sotti lépp si zaahir si baatin ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.